daanaka dañu ma laaj question ci mbiru texte du parti socialiste voilà congrès le dernier congrès du parti socialiste lu ñu fa tënkoon dañu waxoon dañuy daal di installer li ñuy woowee benn secrétariat exécutif national secrétariat exécutif national boobu dañuy waxoon chaque 15 jours dinañ am réunion ñu ne tamit dinañ am lu ñuy woowee benn bureau politique ñu ne weer bu nekk bureau politique boobu dañ koy convoqué ñu yokk ci leneen ñu ne daal dañuy taal ci tamit teg lu ñuy woowee comité central ñu ne comité central boobu ñetti weer bu nekk dinañ woote réunion lu am ba am nag secrétariat exécutif national boobu bu nar a am réunion 15 jours bu nekk dañu waxoon ci suñu congrès dañu ne secrétariat exécutif national day daal di préparer les réunions du bureau politique je pense que suñu demee ba waxu secrétariat képp kuy xam lan mooy rôle secrétaire di nga xam ne ni secrétaire day préparer ay documents mais secrétaire du daal di préparer en même temps di bëgg a décider à la place de l'instance qui doit décider ñoom nag lu ñu def c'est que texte yooyu dañ leen déposé woon au niveau du ministère de l'Intérieur c'est ça la vérité ñu dellu si waat ñoom ñu ne dañuy yokk ci attribution yi nga xam ne nii loolu mooy possibilité que secrétariat exécutif national maintenant daanaka moom day préparer réunion bureau politique mais ñoom dañ ci yokk leneen dañu ne secrétariat exécutif national maintenant day préparer ak tamit day décider daanaka secrétariat exécutif national day dogal à la place du bureau politique loolu congrès bi musu ko voté te texte yu ngeen xam ne ni moom la ñu déposé woon au niveau du ministère de l'Intérieur attribution yi ñu joxoon secrétariat exécutif national te ma bokk ci amul benn pouvoir de mën a décider à la place du bureau politique ñoom nag dañu daal di installer lu ñuy woowee benn commission ad hoc te commission ad hoc boobu moo may sañ-sañ lii di secrétariat exécutif national muy mën a di préparer ay réunions du bureau politique te yokk si tamit que ñoom à la limite sax mën nañ décider à la place du bureau politique suñu convoqué wu les bureaux politiques les textes du parti socialiste dafa leer nañ nee nañu pour ñu mën a changer texte yu ngeen xam ne ni congrès bi moo ko voté benn instance kese képp la ñu mën a woo ñu daal di daje pour changer texte yooyu te instance boobu ñu ngi koy woowee un congrès donc congrès musul am te les textes sont clairs commission ad hoc mënul jël place su congrès lu toll ni congrès moo tax ñu ne lu ñu def ñoom ça s'appelle du faux et usage de faux parce que je rappelle que parti socialiste benn nit kese lañ fa jox sañ-sañ mu mën a woote ay réunion mooy le secrétaire général kon bureau politique su noree daje chaque mois te dajewul chaque mois c'est la faute du secrétaire général comité central suñ ko noree woo ñetti weer chaque 3 mois ñu noo ko convoqué te convoqué wuñu ko c'est la faute du secrétaire général c'est-à-dire que secrétaire général Ousmane Tanor Dieng moom dafa décider que lii di bureau politique du ko convoqué lii di comité central tamit du ko convoqué parce que bureau politique mooy conseil des ministres wante comité central mooy assemblée nationale du parti socialiste te je pense que tey Ousmane Tanor Dieng ak ñu mu àndal suñu demee tey ba bëgg a organiser benn réunion maison du parti socialiste ñu noonu leen indil ay kaaru GMI ça veut dire beaucoup de choses parce que mënuñu nekk ay camarades lu ñu ñor mooy camaraderie ñuy woote réunion ñu nekk pour des raisons de sécurité foog ñu indi lu ñuy woy police ñun ay socialistes lañu maison du parti socialiste en tant qu'ancien député dafa doon cotiser Idrissa Diallo mi ngi nii xam na fu may waxee dañu doon cotiser ñu dem ba ci biir ci titre foncier boobu turu Ousmane Tanor Dieng newu ci moom mu jóg ne diw ak diw ñoo mën a ñëw fekk ci ay réunion wante Massamba ak Mademba duñ ci bokk loolu dinañ dem fu mbaxane doone benn juge wax foofu le droit parce que munoo tere nit ki ñëw fekk ci réunion ci benn bërëb bu nga xam ne ni yow moomoo ko nga ne da nga koy tere mu ñëw fekk ci réunion boobu parce que secrétariat exécutif national je pense que képp ku am secrétariat am nga secrétaire sa secrétaire da lay préparer ay documents wante sa secrétaire mënul nekk di préparer ay réunion teg ci di bëgg a dogal à la place du patron te le patron c'est le bureau politique le patron c'est le bureau politique et le grand patron c'est le comité central mën ngeen xoolaat nous avons organisé le congrès en 2014 ba tey Ousmane Tanor Dieng musul convoqué comité central fan la ko teg
2014 ba tey benn bureau politique le Ousmane Tanor Dieng daal di convoqué te mu bañ a doon lu ñuy woowee un bureau politique thématique parce que lu muy def d'habitude day daal di convoqué ay bureau politique ne tey daal bureau politique bi daal mbiru mbay bi rek lañ ciy waxtaane kon kenn amul droit di ci wax waxu politique wala mu wootee benn bureau politique mu ne bureau politique bi daal mbiru jàng bi rek lañ ciy waxtaane nous sommes des politiques mënuñu ñu imposer un bureau politique thématique di ñu bëgg a imposer ay décisions te may jël pour exemple le référendum oui ou non ñu convoqué benn bureau politique laata ñu convoqué bureau politique boobu ñëpp a gis Ousmane Tanor Dieng di def ay déclarations à la télé à la radio ñu gis tamit le porte-parole di Ablaye Wilane di ne que parti socialiste day voté oui au référendum Ousmane Tanor Dieng amul benn article des statuts du parti socialiste bu ko may sañ-sañ mu mën a engager le parti socialiste sur une question d'actualité nationale moo tax je pense que suñu demee ñun ba ne dañuy yóbbu la direction du parti socialiste au tribunal c'est parce qu'il y a une possibilité de trouble à l'ordre public il y a même une possibilité même de mort d'homme parce que gis ngeen bureau politique maison du parti nu mu demee woon police su fa ñëwuloon daanaka tey peut-être leneen la ñuy wax ñun nag nous ne sommes pas des violents dañu xam ne ni que ñun ñoo am majorité biir parti socialiste Ousmane Tanor Dieng su demee tey ba nekk moom lenn rek lay convoqué mooy secrétariat exécutif national tëju ci benn nekk avec une dizaine de personnes bëgg a décider à la place du bureau politique di bëgg a décider à la place du comité central loolu mënul nekk fu ma ko mënee tënk daal pour ñu ñi mën ko comprendre mooy comme tey président Macky Sall su décider par exemple que tey moom daanaka lii di conseil des ministres du amati assemblée nationale tamit mën na ñàkk daanaka moom mooy def ay communiqué du conseil des ministres mais le plus important moom sax mooy voter maintenant budget Sénégal à la place de l'assemblée nationale di ko exécuter loolu benn Sénégalais du ko nangu moo tax tamit ñun tamit lu ñu wax dafa leer dañu ne lii di parti socialiste institution la dafa am ay textes ñu voté ko ci congrès mi déposé ko ministère de l'intérieur par exemple tey parti socialiste su jógoon tey ci ay textes am mu ne dañuy daal di bind que le parti socialiste est un parti que de musulmans ou que de catholiques ministère de l'intérieur du ko validé parce que constitution daf ko tere ñun nag lu ñu jàpp mooy lu ñu déposé ministère de l'intérieur dafa leer dañu ne que pour ñu mën a changer les textes du parti ça veut dire que pour le secrétariat exécutif national di mën a préparer les réunions et décider congrès kese nag laa wax moo mën a jël ndogal bu mel noonu te comme Ousmane Tanor Dieng namul convoqué bureau politique namul convoqué comité central dinañ ko yóbbu ci yoon ba yoon wax ko boppam mu xam ne lii di parti socialiste moomu ko moo tax ñun ñu ne balaa ñuy dem ci tribunal bi dañuy delluwaat ci cosaanu parti socialiste mooy Kaolack daal di woote lu ñuy woowee conclave boobu dafa am solo te foofu lay enchaîner avec la deuxième question dañuy waxoon dañuy jaay ay carte am na benn carte bu ngeen xam ne nii carte boobu daanaka dañ koy placer pour ñu mën a compter tous les socialistes qui croient en l'avenir du parti socialiste te carte boobu képp kuy ñëw Kaolack samedi di ngeen gis carte boobu la carte elle est très simple carte boobu ñaari photo ci am photo président Senghor mooy j'aime le parti socialiste ak photo Khalifa Ababacar Sall je travaille pour son avenir lu ñu bëgg a ñun mooy compter dans les 45 départements du Sénégal compter dans les 14 régions du Sénégal socialistes yu ngeen xam ne ni dañu gëm ëllëgu parti socialiste gëm tamit xeex bu Khalifa Sall di xeex tey ànd si ak ñun ba tax xeex boobu moo tax tey mu nekk fu mu nekk parce que je crois que du lépp la ñuy wax wante suñu nangu woon ñun ñii lu ñu Ousmane Tanor Dieng laajoon suñu nangu woon lu ñu Macky Sall proposé woon tey Khalifa Sall du nekk ci kaso bi te je crois que il y a un sage du parti socialiste du ma ko tudd wante yàgg na parti socialiste moom wax na te ku wax feeñ nee na Ousmane Tanor Dieng ci boppam moo ko wax gémmiñam suñu nopp mu ne Ousmane Tanor Dieng woo na Khalifa Sall ne ko woteel oui au référendum parce que moom le président soxla ñun nag du ñu ay jaam ñun du ñu jaamu kenn ñu lank bañ parce que du loolu mooy suñu vision de la politique donc vente de cartes yooyu lu tax mu am solo parce que dernier congrès bi ñu ngi koy am 2014 les textes du parti nee nañu ñeenti at bu nekk dañuy beesalaat lii di parti socialiste un petit exemple tey
am nañ président de la république constitution may na ko juróom-ñaari at waaw président boobu su waxoon tey juróom-ñaari at yi doyul day def juróom-ñeenti at kan na koy nangu fii ci dëkk bi kenn du ko nangu lu tax nag parti politique yi nga xam ne ni ñoom ñooy nekk ci dëkk bi di woote démocratie ñoom su leen neexee su leen seen texte mayee ñeenti at ba ñeenti at ñu noro beesilaat seen parti su leen neexee ñu toog juróom-ñaari at juróom-ñetti at balaa ñuy woote waat beesilaat parti bi loolu c'est antidémocratique moo tax ñu ne 2018 bii suñ ci eggee au mois de juin amul kenn biir parti socialiste bu mën a yëkkati loxoom ne am na légitimité y compris Ousmane Tanor Dieng te balaa nga ne naam ne fa ça veut dire balaa ñuy dem ci congrès dañuy préparer congrès nu ñu koy préparer dañ koy préparer à travers la vente des cartes du ñoom ñoo waxoon dañuy lancer la vente des cartes à partir du 1er décembre woote wuñu fii benn réunion pour votre petite information kenn mënul lancer la vente des cartes sans la présence du secrétaire national à la vie politique et c'est Khalifa Ababacar Sall parce que moom le texte parti bi may sañ-sañ mu organiser lii di vente des cartes moo tax ñu ne comme ñoom bëgguñu organiser la vente des cartes parce que nam mu ñu dem ci congrès ñun nag dinañ am fulla ak fayda bu toll nii dinañ génn ay cartes yu nga xam ne nii dinañ compter les socialistes ñu nga xam ne ni ñoom namm nañu parti socialiste namm nañu liggéey ngir ëllëgu parti socialiste te tamit namm nañu tamit ñuy respecter les textes du parti socialiste. Colobane da ngeen laajte lu tax du ñu woote réunion Colobane mais on peut pas accepter de verser dans la provocation yéen gis ngeen lu xewoon maison du parti ci dernier bureau politique te après ce bureau politique amul benn réunion bu Ousmane Tanor Dieng wootee maison du parti socialiste te gisu leen fa ay auto GMI loolu suñ fa demoon ne dañuy woote maison du parti comme ñoom tey daanaka ñoom dafa am nguur bu ñu àndal nguur boobu daf leen di protéger di leen di dooleel et je pense que tey du ñu sori ci waxu magistrature parce que je crois que tey ku ànd ak njabootu Macky Sall ñu may la jàmm ku ànd ak Khalifa Sall ñu bundu xatal la loolu moo fi am Sénégal tey jusqu'à preuve du contraire loolu moo fi am et je terminerai peut-être par les stratégies je pense que il faut qu'on se comprenne ñun nekkuñu ci lu ñuy wooye ci tubaab émotion wala sensation ñun dañuy politique du ñu ay gune gis ngeen ay toj bus ak taal pëna tey rek laa wax taal nañ ay pëna toj nañ ay bus ndax lan parce que étudiants yi dañu doon kaas ci ay bourses toj bus taal pëna étudiant ko moom ñun duñu étudiant ñun nguur la ñuy laaj nguur la ñuy wut lenn rek la ñu wax kii di Khalifa Sall du ñu nangu tey du ñu nangu ëllëg ñu galgal ko mu bañ a bokk ci élection présidentielle du ñu ko nangu comme nag maintenant je pense que tous les Sénégalais sont d'accord qu'il y a un problème au niveau de la magistrature wante nag am nañ ci yaakaar parce que ku lire le dernier communiqué de l'Union des magistrats du Sénégal di nga xam ne ni que biir magistrature bi am na fa ay Sénégalais ak ay Sénégalaises yu nanguwul doon ay jaam te tamit nanguwuñu ñu leen di noot te dañ ci am yaakaar juge bi man bugguma wax tey ci juge bi jugé Khalifa Sall wante lu ma dégg ci benn rajo ñu nekk président Macky Sall dafa woote réunion palais mu am ay hauts magistrats yu fekkee réunion boobu te kenn weddiwul journaliste boobu ñu tudd ci ay turu ay magistrats yu ngeen xam ne ni ce ne sont pas n'importe quel magistrat y compris juge bi loolu nag su amee c'est quelque chose de très grave et je pense que les avocats de Khalifa Sall doivent récuser le juge si cette information est avérée et correcte parce que mënuñu waxu séparation des pouvoirs te président di exécutif di convoquer judiciaire parce que judiciaire nawul doon jaamu exécutif loolu mooy dëgg moo tax je pense que en termes de stratégie je crois que am na ñoom lu ñu namm ñoom waa nguur gi mooy ñu génn ci mbedd bi ñu toj ñu taal gars yi jàpp ñu raf ñu ci kaso bi teg ko ci lan ci trouble à l'ordre public lu ñu namm ci ñun duñ ko am wante nag ñun lu ñu namm ñun ci dëkk bi incha allah dina am mooy Khalifa Sall président te suñ ci eggee di ngeen xam ne ni ñàkkuñu fayda parce que nag lu doy na lu ëpp tuuru comme ñoom nee nañu dañuy jugé Khalifa Sall dañuy toog seetaan parce que nag wolof Njaay nee na seetaan a dàq ci ndaje kon nañu toog rek te seetaan ñu leen di gërëm di leen di sant.